mu jot leen na ko ci kilifa bu tedd boobu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba waaye di doomam liggéey bii di Touba Ca Kanam waaye di ko ci am yéene di ko ci jàpp ba fu Touba Ca Kanam ak si tey gannaaw yàlla am taxawaayam tàmbali ko ca jamonoy Cheikh Sidi Mokhtar ba bañ ko yëkkatee dem ca mu tàbbi ca jaayante ci joxeel boppam ca saa su joxeel juróom-ñeenti ñu yéene te mënut noonu la ko defee woon ci bis ba mu ciy dugg te booba Cheikh Sidi Mokhtar a ngi mu cay doxe noonu ba yàlla dogalee Cheikh Sidi Mokhtar wàccu liggéey mu wuutu ko toog jataayu sëriñ bi mu wax ne day yokk lam ca daa def juróom-ñeent la daa joxeel ak boppam muy fukk léegi nag day joxeel juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ak boppam muy téeméer ba ren ji def na ko léegi nii sànq rek la ma sëñ Moustapha Dieng mi di jébbal kayit yi nga xam ne mooy firndeel loola di ma wax ne da ko sëñ bi dana ko woon nañ ma indil kayit yi ba ma xool ko ba ñu yóbbul ko ba mu xool ko ne ko woon kon bu ñu demee nañ ko teg ci loxo si ñëw bi yàlla dogal bi mu ñëwee nag ci sa ñëw bi bu am ngaan dul ñëw mu jox ma ko léegi nii kon sëñ bi nam ko daan defee matale na ko nii kon loolu sa lépp day tegtal rek ak itteem ak xelam ak bëggam Touba Ca Kanam kon ci moom la ñuy tàmbalee ak cant ak ñaan suñu doom ni ko sëñ maam Diallo waxee léegi jullit ñëpp yaakaar naa ne danañ ko koy ñaanal rawatina tey bi sëñ Tuubaa yi ku bëgg lu baax da nga ñaan sëñ Muntaxaa yàlla fi téye ndax sagub lislaam la sagub yoon wi la njëriñul diine jëpp la yal na ko suñu doom bàyyi lu yàgg-yàgg te dolli ko kàttan ak wér bàyyi ko sagoom ba li mu yéene naal ko bëgg ko defe sëñ Tuubaa lépp mu def ko te ñaan ko moom ci bëgg sëñ Tuubaa di sant nag mboole ñu wuy si jataay bi di sant ki nga xam ne moo sabab jataay bi soxna Fatou Dia moom Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo wat jataay bi ci Touba Ca Kanam te daa ko def waaye ànd ko kilifaam Sëñ Xaadim Jóob doonte teewul soo ay ak njabootam mi ngi ci ay bokkam mi ngi ci ñu ngi fa am nuyoo di ko teg ci seen loxo ñu jot lu nu ko di nuyu itam sëriñ Mame sëriñ Bassirou ñi nga xam ne ñëw nañ léegi teew ak sëñ Muntaxa sëñ Cheikh Absa ak seen mbokk yi ñu fi fekk yëpp muy soxna yi nga xam ne ay magi soxna jalañ wala ñu ay wakkam ñu bokk ak ñoom sëñ Bassirou ñu ñëw teew ñoom ñëpp waaye di nuyu soxna yi Touba Ca Kanam ci njiitu soxna Bintu Mbàkke sëriñ Habib bi nga xam ne mbooleem soxna yi Touba Ca Kanam yëpp mooy seen jëwriñ mooy seen njiit te mi ngi fi teew ànd ak soxna benn Mbàkke soxna Fatia ak soxna yi ñu ko seqal yëpp nag ñoom ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay xam naa kàddu yi moom suñ maam jam soññee na soññee boo xam ne jël ko dolli waxtu soññee xanaa ak cant rek lañ ciy wax ci turu suñu abiwu ak turu Touba Ca Kanam ni ko suñ mbayteen waxee waa Touba Ca Kanam ñu bari ñu ngi fi teew suñ baax mi nga xam ne moo jiite massification mi ngi fi teew ak suñu Elhadji Diop mi nga xam ne moo topp ci moom te yëkkati boobu fay kàddu soññee ci kanam ci ginnaaw yu am solo waaye di nuyu suñ doom ji dem suñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne moo ubbi woon jotaay bi ci ay soññee ak jàng fàttali njàngale sëriñ bi di lu am solo lool loo xam ne moom itam def na ko ci jotaay bi moom it ñu ngi koy sant bu baax di wax kon suñ maam Diallo ci turu sëriñ Habibou ñu ngi gannaaw bu ñu santee Cheikh Mouhamadou Mountakha ñaanal ko yéen ñi njaboot boppam it ñu ngi leen di sant ci biir Touba Ca Kanam ndax noonu nga ko waxee ne naa wax si yéen ko yéen a ngi ci gannaawam yéen a ngi ci gannaaw fas yéene ko jàppale loolu moom yéen a ngi ci sañoy bu xam ne ne yéen a ngi ci ndax daw na lool ci liggéey bi lu ngeen ci gis dina ko wax ci lu koy yokk lu koy yaatal lu koy baaxal lu koy jëme kanam te yàlla rek tax ak Sëñ Tuubaa ak bëgg mu jëm kanam lépp lu ngeen ci gis itam lu ko nawe yàq te ngeen sol seeni dàll dox ca wax ca ba loola ba ñaam ci loo xam ne leer nañu nañ kon yéen ngi ci te foofu nga ci nekk boo leen ñi nga bokkal Sëñ Muntaxaa ñun ñëpp foofu ay bañ ci ne ndax ni nga wax liggéeyu sëriñ bi la boo xam ne sëñ bi ci bopp moom am na fa ba teg bàyyi na xel te ku ko jege ko ne itam xam nga loolu ndax lépp lu ko jaaxal ci dëkk bi ak lu yëg jàpp na ne su ko Touba Ca Kanam yëgee rek loola dana fay tawfeex ji mooy làmp yii rek nga xam ne mi ngi nii ñu def ko ci dëkk bi yàlla dafa dogal jamono yi nga xam ne ci jàkk ji la daan jullee suba léeg-léeg ma ko daan jullee su ma ko soxlaa teel faa ñëw su jullee ba noppi duggee ci biir ñaari waxtu boobu noonu mu daan defee ci bu njëkk nga mën a wax ak moom li nga bëgg a wax ak moom ci yaatu
am bis ma jullee suba bi jógee ci jàkk ji ba mu ma toppati ba ci saal bi ñu nuyoo ba nit ñi nuyoo ba wàññi ko ma nuyoo nekk laa ko jox loxo ma ne yow de bëggoon naa la soxla woon naa la ñu jàmmante yoo ko daa tawax mu ne ma dëkk bi daal laa gis dafa lëndëm lool te loolu moom maa ko gisal saa bopp maa génn fii guddi ak sama oto dox ci dëkk bi lu yàgg gis dëkk bépp lëndëm bi ma ko gisee nag sama xel ci yéen rek la daal di dem ci Touba Ca Kanam ci bëgg ngeen daal ci taxaw ba dëkk bi leer daal di see wax lu bari ba maanaam loolu de nag kon son taw feexa ndax noonu day dañ doon dàkk bëgg sëñ Touba rek di def waaye lu nu wóor sa bëgg nga sant ma ko loolu lay lan doon dund kon bu soobee yàlla danaa ko daal di wax sëñ xëy ñu daal ci taxaw yaakaar naa bi may génne sëñ boobu 7 heures mooy nag bu wuti wala waxtu woo lay doon moo woo si ko xam naa boobu tujjeegu téléphone am waaye ma daal di ko yëngal lenn ci waa Touba Ca Kanam bu si ñu jot koo ceeg moom taw feex jooju ak ndigal li moo dem ba làmp yi ni mu mel ci dëkk bi mel kon loolu mooy firndeel li sëñ Maam Thierno wax ne sëñ bi waxtu lu ko jaaxal rek ba xelam demee ci Touba Ca Kanam day xolam day daal dellusiwaat taw feex yi ñu mujj am muy làmp yi nga xam ne moom lañ mujjoon yi ñu bëgg a màggal nga xam ne boobu masque yi ba ak dem ba am itte bi ñu ko doon wax waaye dañ ko wax ba àggal rek mu daal ne waaw bëggoon naa leen gis ngir làmp yi diggante que suñu ci di motaal ba ca hôpital bees ba dafa lëndëm te njàmbat ko lool bëggoon ngeen def ay làmp loola itam ñu daal cee taxaw ci def ko ak yeneen yu bari ci dëkk bi yoo xam ne lu mu ci gis ba bu yàgg université bi rek ñàkk na ndox daal di war téléphone aussi bu ne ko université bi dafa am ndox damaa bëgg jaar mi ci taxawal ba am ndox kon loolu lépp ab soññe la ci ñun waaye tawfeex la ci ñun ndax liñ doon def lépp kat dañuy làmp rek waaye loo xam ne sëñ bi nu ko joxane boppam ne lii laa bëgg ngeen defal ma ko loola ci la suñu tawfeex nekk kon sëñ bi moom bàyyi na xel liggéey bi te yëg na ko te fu mu toll nii ci soññ waaye alhamdulilah bi alamin soññeem boobu nag yéen ñi di njabootam soññu ngeen ci te ëtt bii ñu nekk tey ci soxna jam ñi liñ ciy def tegtal la ci yaakaar naa sëñ Bay doon na ko lim léegi soxna May mi ngi ci te mi ngi woote bis moom itam loolu rek tegtal la ne kon njabootu sëñ Muntaxa ñu ngi ciy jàpp ñu di leen seeral nag soxna jam ñii sëñ Maam Thierno yéen ñii kilifaam pëstéefam ak itteem ni nga ko waxee rek ci ab yàlla ak teg na ak njàmbaaram wax dëgg yàlla bi ñu ciy dugg da cee duggee pëstéef ak bëgg waaye sax jëpp bu ñu woon ne dana ci mën a dox jéego yi mu ci dox waaye at mu nekk suñ dayee dañuy gis ne ay jéegoom day yokk macha allah yàlla na ko suñu borom gën a yokk kon ñu ngi koy sant te di leen ko seeral waaw sëñ Maam Thierno ma ne ci màggal moom man ak moom mii dox nañ ci ay jéego yoo xam ne sëñ bi sax yëngu ko te lu dangereux la waroon a doon. te lu dangereux la waroon a doon. ndax dem nañ ba hôpital ba ñuy def jalis. ndax dem nañ ba hôpital ba ñuy def jalis. amuñu genn ndox bu ñu leen mën a defaree jalis. dem na ba hôpital bi ñu doon def jalis amatul genn ndox bu ñu mën a defee jalis. woo nañ sous-préfet te mënu koo am mënta am ndox. woo nañ sous-préfet bi ñu nekk te mënta am ndox. woo nañ waa hydraulique te mënuñoo am ndox. ñu woo waa hydraulique te mënuñoo am ndox. moom mii laa woo di sëñ Abdou Lahad. mu ne man mii la woo di Abdou Lahad. fa saasa. fa saasa. loolu mbir moom lijjanti. fa saasa bi moom daal di lijjanti. nangami fan. yoo xam ne Touba Ca Kanam fa yóbbu ndox. nangami fan yoo xam ne Touba Ca Kanam ñoo fay yóbbu ndox. ba naroon faa gas ab tiwo. ba bëggoon faa def ab tiwo. boo xamante ne Touba Ca Kanam ñoo ko fa nar a def. boo xam ne Touba Ca Kanam ñoo ko fa bëggoon a def. ca forage ba yóbbu ko ca centre ba. jëlee ko ci forage ba yóbbu ko ci centre jalis ba. ña ko yor war koo def xam ne ëpp na. ña ko yor xaw war a xam ne sàggante gi ëpp na. ñu doog ko nangoo def. ñu doog ko nangoo def. ñun moom a doog a lijjanti. kon loolu ci yëf yi lu bokk loo xam ne. kon loolu mooy sëñ bi ne kon ci loolu ci yëf yi la bokk. loo xam ne maa ngi yow mii ñoo koy lijjanti. loo xam ne maa ngi moom ñoo ko lijjanti. te léeg-léeg sax sa yëf yi ci am yoon. kon loolu taxawaayu Touba Ca Kanam la. jërëjëf kon sëñ bi loolu moom kon li wala naa seet su mbay tàggat kon suñu Maam Thierno doon jot rek loo xam ne moom ñu ko waxee dañuy bëgg màggal xewal rek sant jalis bi ak ndox bu ñu xam ne jalis tamit sax amuñu mu woon nañu daal ci ñu ay jéego daal di ca saa si yàlla daal ci def tawfeex ñu am ndox Touba Ca Kanam di leen may ndox ba bëggoon faa def ak teewoo boo xam ne dootul manqué ndox gannaaw bi ñoo ko loolu ba war a def nag doog caa soññ ko def kon day firndeel lii ma doon wax rek ci ne Touba Ca Kanam jëpp itte bi ñu yëg yu jóge ci sëriñ bi waaye itte dëkk bi mooy seen itte kon nag alhamdulilah rabbil alamin bi nga xamee ne ki ñu koy defal di sëñ Touba xam na ko te yëg na ko te jàpp na ko te waxtu wu nekk xelam di dem ci Touba Ca Kanam waaye alhamdulilah rabbil alamin bi nga xamee ne yéen ñi ak njaboot tamit yëg ngeen ko te jàpp ngeen ko te yéen nañ ci soññee di soññee ndax soññee bi nga def léegi mu ne su ko weesu ci jàpp ne 24 milliards at mu njëkk mi war nañ ko mën a am waaye buñ ko amul ba nëgëni nag war nañoo def suñu jaww suñu itte ci am ndax jàpp nañ ne buñ ko amoon image yi ñuy seen
Cheikh Gueye kii ngay séen ñi may dàkk man image bi mooy kee toog ne mooy booba weer ya toog boo ko séenee doo xam ne moom dafi ne moo nekk ne ci biir ndox ma bi ñu jënd lee mooy boobu jëleel jël solo weer mooy boobu image boobu soo silet bi léegi ñu jël nga xam ne ñoom seen itte yëpp sëñ bi neen nga ñu taxaw waaw mooy kii mooy Cheikh Gueye mooy jiite kaw ya soo warlu bi nga xam ne ñooy dëkk ci ndox mu taw yee tool bi nga xam ne bu xasee taw ba ndox mi dëkk bi di set ak ndox dootul noppali ku dee jëm bëcc lamp yi ma doon wax Xaadim Njëng mais mooy ngóosu keese mooy fi ne moo koy wax moom lamp yëpp yi tax dëkk bi moo koy taxaw yéen ñu manqué ko te ñoom ñëpp nag li ci gën a yéeme ñun dañ ko jaayee di Sëñ Tuubaa amul loo xam ne mën naa wax ne tubaab bi dañ ko waaw di leen ko fay yëpp dañ koy jaayee di Sëñ Tuubaa kon nag wax dëgg yàlla liggéey la bu am yaakaar liggéey la bu am solo liggéey la boo xam ne liggéey bu mat a soññi la waaye nag li nga ci wax léegi dafa mel ni woote bi soxna yi ñoo ko gën a dégg góor ndax kat mbooleem li ñu fi doon nit ñi dañ koy woote ci weeru décembre su xasee tàmbali nga xam ne tàmbali nañ fii soxna fa ba sang yi ku mel ne soxna bi nga xam ne mooy suñ seen mooy ci gën a doon ak mu ne mooy suñ man gën cee doon jàmbaar muy seen déew ñëpp ñëpp dana dem ba sang yi mu doog ko def waaye fii ba boobu ay soxna la ñuy dégg ñaari góor la ñu ci dégg wala ñett te ngoon ko soxna moo fa demee ay millions yi nit yoo xam ne moom la soxna yi di wax kon li nga wax moom aw jaalu xawaa moo ne xalal nisaa yi waaye la Touba Ca Kanam moom ak nisaa xawaa moo ne aw jaal si yu bëgg ko daanaka moom mën na ko xaw turé noonu kon wax dëgg yàlla soxna yi moom ñoo man fopp ko Touba Ca Kanam ci jataay bi wane na ko seen jëf wane na ko liñ ciy def te dëkk yëpp la daanaka noonu lay wax kon wax dëgg yàlla soxna yi amee nañ leen ak sant boo xam ne ñu ngi leen sant ba sant tàmbalee ba fa mu yem di ñaan suñu doom coono bi ñu ciy sonn li ñu Sëñ Tuubaa yàlla na leen ko nangu dafay leen ci kaw seen doom te luñ ci def ren su dee ñëwee yàlla nañu am ko kon soxna Dia ñu ngi lay santaat bu baax surtout sëriñ Habib amoon na yéen ñëw léegi dañ jox ko téléphone man daa waaj dañuy wax ay gan ñu fa ñëw ak nit ñi te mën nañ kaa bàyyi boo na ma téléphone léegi ba ma jox ko sëñ maam Diaw ñu wax moom nee na looloo ko tee ñëw nee na naa la ko jox day daw nga xam ne amoon na yéen waaye daa dem ba it waaj ay gan ci dafa ñëw ko mën na xamul ko mu yéen loolu moo tax mën nga ñëw waaye nag kon ñu teewal ko ak mboolem waa Touba Ca Kanam ñu teew ñëpp ko di la sant bu baax di la ñaanal ci jëf ji yàlla na ngay tagee ngërëmu sama loolu ci def fay su dee ne yàlla na yokk ak mboolem ñu ne ci jàppe ak mboolem ñu ko àndal ñëpp ak suñu mën a nekk rek yàlla na yàlla boole ñu ñi ngi ko àndaloon ci jiitu itam yàlla na leen suñu doon defal taw dafa gërëm bu àjjana yoo xam ne luñu mas a def Touba Ca Kanam rek danañ koy ngir fay bu kale ñoom kon nag cant moom mënta yor san nañ di ko seeral sëñ Maam Diallo di ko seeral sa bopp yi kon li ci des sëñ Maam Diallo soññee na du jëm gudd ak jataay bi ñun ñëpp nañ yeesal suñu pas-pas yeesal suñu itte yeesal suñu taxawaay ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi te xam ne kat liggéey la bu yaakaar liggéey la boo xam ne résultat bi day sot bu gis ko ñun ñëpp ñu ngi ci mën a jariñu lamp yaa ñu ngi koy ñuy doon ndox maa ngi ñu tëli yi duñ ko defee ñoo ci jàpp dëkk bi ñu sëñ Maam Diallo am na jafe-jafe ndox te ndox moom mi nag sëñ taxal ëpp ci kenn yaakaar Touba Ca Kanam wax naa ma ko ay yoon bu yàggul rek wax na ma ko waxaat na ma kon nañ bàyyi xel ci ne buñ ko songagu yàgg nañ bàyyi xel ni dinaa bëgg sëñ bee te mi ngi koy wax jëmee ci ñun duñ ci mën a mucc ndax bi ñu bëgg a màggal rek daa wax waaw maa wax na dem leen boole naa leen si boole leen na ngeen taxaw ànd ak ñoom ba ndox mi mën a taxaw suba Touba Ca Kanam génne na lu mat 100 nangam millions def ko ci bi ñu bëgg a màggal alhamdulilah daa ne am nañ ci taw feex am nañ ci ay yu bari yoo xam ne dem nañ ci màggal bu weeru màggal mu dàq masaaba yi teew danañ fekk ni màgg ndox waaye dem nañ ba ci biir màggal bi ñu am la donc nag dem nañ ba ci biir ay biir tàbbite yoo xam ne ay sabotage lañ ko def ndax dëkk bi dafa ñëw ko liggéey ndax liñ ci def ci ay millions ci ba mu bañ àndaloon su fekkoon ne ay sabotage tëgguñ jàpp nañ ne ndox du manqué waaye nag fii dafa da ngay liggéey ñeneen di yàq bu fukki di gas fukki di suul aw kàmb du maanaam looloo tax waaye fi te jàpp nañ ne sabotage moom moo ci dugg waaye kon ndox mi du manqué ndax 100 et quelques millions def nañ ko te sabotage boobu itam li tax ñu xam ne am na bi màggal gi jàllee ubbi nañ lu mat fanweeri wan yoo xam ne dañu ko tëjoon loo xam ne dañu ak équipe ak équipe pëlumé yi ñu dem di ubbi wan yi ubbi nañ ci dëkk bi lu mat fanweeri wan yoo xam ne dañu ko tëjoon ñooñu ñuy tëj wan yi nag xawma lu tax ñu koy tëj xawma tax ñu ko def waaye defuñu ko nit ñi Sëñ Tuubaa lañ koy def Sëñ Tuubaa lañ koy def te Sëñ Tuubaa dana ko jëflante ak ñoom moo xam tey la moo xam ëllëg la waaye ku ko ci bàyyiwul di gàllankoor taalibe Sëñ Tuubaa yi ci dëkk Sëñ Tuubaa bii da nga dajee Sëñ Tuubaa bis loolu moom ku koy def ku ne Sëñ Tuubaa la ko def defu ko taalibe yi xawma nag lu mu ci jublu waaye tëj wan moom am na ndax tijji nañ ay wan ci lu leer nañ ñi moom yoo xam ne mën nañu image yaa ngi fi fañ ko tijjee ba xam ne wan ñi dañ ko tëj fu li may dem tijji te it wóor nañu ne ñun liggéey bi ñu ci liggéey ak suivi bi ñu ci doon def bu fekkoonte ne lu mel noonu amu ci ndox mi du manqué ni manqué waaye teewul loolu lépp nag
ginnaaw moom wa maskan yi sallim minal fu jaaw yooyu moom sëñ bi tuddaale woon na leen ci ndox ma wam nun xalaa mayen jaaw doog a ñëw waaye fu jaaw yooyu kàccoo yooyu moom sëñ Tuubaa da leen falan bañ leen ci àll ba wam nun xalaa jaaw nu ndox mi ñëw baawante dootu manqué loolu moom sëñ Tuubaa moom lépp lu mu bind daa wax ne dama koo ñaan suñu bawam ba may ma ko ma doog ko bind nga teg gi na laaj bi waaye am naa ko ba noppi ndax rus na maa laaj yàlla lu matul jox kon ñaan gu nangu la ba noppi yàlla nañ bokk ci ña koy nangoo ñooñu ñu koy gàllankoor itam yàlla buñ ca bokk yàlla buñ si kenn bokk kon nañ gën a def suñu itte gën a def suñu farlu gën a def suñu lépp li sëñ maam Thierno wax ni sëñ bi njëkk a liggéey boppam ci dëkk bi kon ñun ñu am taw feexe nag man cee def dara te li koy def yomb lool muy ay ñaata lu ñuy laaj nañ ko def suñu itte def ko suñu jom def ko suñu bësséer ba at mu di jot luñ ci dajale 24 milliards sax ñu dem bay am lu mu ëpp ci at mi yàlla na ko yàlla defal ci barke sëñ Tuubaa ñu ngi sant ñëpp ñi fi teew di gërëm ñëpp di ñaan di gën a ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu doom yàggal ko fii te may ko wér di sant nag suñu Xaadim Jóob mi nga xam ne itam ci ëttum bii la ñuy defee lii mooy borom kër gi yow soxna Jabaar ni ñu ko waxee sama doomi yaay sang moom sangu jógéenu daanaka ëmut ci waaye nag daaw sax xawoon naa ko sa wax ba wax ja xam naa ñu jàppe ko sax wax ji kii fekk dama ko doon tooñ rek ci ak dëggoom ak ñàkki caaxaanam te it loolu ci lañ xam ci moo wax dëgg yàlla Xaadim moom kenn xamu ko ci caaxaan ku sant Jóob nag moom sax daa sant Jóob waaye wax dëgg yàlla nit ku baax la nit ku bëgg lu baax la te lii bas sàmm wax bu fekkoon te ne jëppaliwul soxna jëf ci lii du ci mën a am lii mu ci am bu ci amutoon ndigal du ci mën a fay du ci mën a gon kon ndigal la mu ko jox rek ba mu nan cee def lii loolu le ñu ko ci sant bu baax di sant mbooleem njaboot bi ko seqal kër gi di ñaan yàlla di teew nag di déwén te suñu borom defal ak yokk te sëñ Tuubaa nangu lu jëf ji yàggal Cheikh Mouhamadou Mountakha te mañ ëg waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh wajal ilaahi maskani tuubaabaat misl asmihaa bijaahi xayri man nabaat